ñoo dem ba fowe sax valeur yu jinne bu fekkonte ne Sénégal ñi wax dañoo am jinne am nañ jinne kon tali bi nga xam ne chaque jour nga gis fi accident ndax la fa ñu dañu ba nekk côté campement Ngeeko ak côté fii ak côté booy ñëw caajaay kon la fa ñu jinne boobu lan moo tax jëlewuñ ko fi ci tali bi. foofu daa am la fa ñu jinne. waaw jinne bu la fañ. jinne bu la fañ mooy daanal oto yi. jinne bu la fañ xam nga lan moo tax muy daanal oto yi. déedéet. parce que maanaam moom ki nga xamante ne moo ko jur moom ki jur jinne boobu noonu moom ñaareelu paa boobu la. léegi nag maanaam day wujje. day non yaayam mooy wujje. maanaam yaayu jinne ji. waaw moom mooy wujje maanaam bàyyi ci boppam moo am kër ci côté boobu noonu am kër ci beneen côté ci ginnaaw campement Ngeeko léegi nag kee mu jur fee nag moom moo la fañ. léegi la fañ boobu nag jinne ji laago ji. maa la wax li jinne gu laago ji lan moo tax Sénégal jëlewuñ ko fi du ma wax turam. waa léegi yow ma ne jinne ji ndeyam mooy wujje. ndeyam moo am beneen wujje jinne. ndey jey wujje seen baay nag moo yore ñaari kër. léegi ñaari kër yooyu nag moo bala fu mu nekk nii ñaari kër yi maanaam jinne bi foog mu traversé dem fele bee traversé dem fele mais bu lafañ bi nag buy traversé mooy waral soog yooyu di am. waaw bu lafañ bi xanaa lu tax muy daaneel oto yi. ah waaw parce que foog mu dem ci ay famille montagnard. te day jël temps am buy jéggi. yàgg na oto bu ci yemee day këpp. musiba am. mooy campement Ngeexoog la ak fan nga ni. mooy côté campement Ngeeko ak Buxu. waa léegi yow soxna Aïssatou Faye te nga ñoo dimbali te ngaa dimbali waa campement Ngeexoog ci jinne ji lafañ jooju. déedéet xam nga li tax ma wax loolu mooy maanaam tey comme Sénégal ku jóg ne damaa yor ay jinne. waa jinne ji këpp oto gi laa la wax. waaw te nga ñu ci dimbali nit ñi. këpp oto yi. xam nga kooku amul pexe ba comme yéen ñi yori jinne waroo leen mën a diisoo ak moom waxtaan ak moom mu bàyyi oto yi muy këpp. waaye xam nga maanaam. Sénégal baa ngeen utal ko puus bu muy jéggee. non Sénégal dañ cee jéemul dara xam nga lu ñuy jéem. ku ci nekk da ngay ràcc jëmale sa kanam. ay soxna su man de jaaxle naa tey jinne ju lafañ ju ndayam di wujje. waaw tey ngay dégg. cey C'est le Bon TV. day na waar jinne ju lafañ ju nday ji di wujje. maa la wax kon jinne yi dañuy wujje. foo ne. fii man ngay maa ngi jagle fi mu toll. yaa ngi nii yaa ngi jagle. yaay booy dama ne jinne yi kon dañuy wujje. jinne dégg tey laa dégg nag sama ngan ngi nopp yàgg naa dox lool mais maa ngi doog a dégg. tey ngay doog a dégg jinne ju lafañ teg ci nday jay wujje. teg ci nday jay wujje. baa ja yor ñaari kër muy jéggi di dem ci kër nday ja di daaneloo tey. maa la wax lii jinne ji ñàkk a maandu. waaw ki tooñ nañ waay jinne ji tege ñu ca dimbali. mënta ñàkk xam nga mënta mënta ñàkk. parce que jóge ci kër dem ci kër mënta ñàkk te foog nga traversé. waa léegi du ngeen ko defaral pont wala passerelle. déet jinne ji am fu mu jaar wala ngeen naxanteeg moom ba ñu utal ko ñun diisoog moom ba utal ko puus mu bàyyi oto yi muy daaneel. dëgg la wala loolu mënta ne. mënta ne mais xam nga solution bi maanaam Sénégal dañ cee jógut. mooy lan nga bëgg ñu def ko yow pour jinne ji bàyyi oto yi muy daaneel. ndaxte maanaam comme ñëpp dañ ne boo demee teen ci ñaar fukki sëriñ kenn ka rek mooy naan man yoruma ay jinne fukk ak ñeent yëpp ne nañ ay borom jinne lañ. non man looloo ma jaaxal yéen ñëpp nan ngeen mën a yoree ay jinne man looloo ma jaaxal. man génne ma ci léegi ñoom lan moo tax ñooñu 19 personnes yooyu. xejuñu ci benn jinne ñoom nee nañ comme ay borom jinne lañu. léegi ñii nekk ci télé bi ku nekk naan man borom jinne laa man borom téeméeri jinne borom ñaar fukki jinne mais ñoom bu ñu jógoon ci kooku xejuñu ci moom. mais yow yaa ngi nii am ngay jinne. waaw man nee naa la comme man moom sama yëfu bopp laa yor. te man maanaam say jinne bopp. mais say jinne baa duñ ko poto. non duñu këpp oto man nee naa la man sama yëfu bopp laa yor samay jinne te këppuñu oto laaluñu dara. baa bokkoo tamit ci ñuy seetalaate di tas kër yi. man du ma naan la ku ñuul kii kan la maytul borom teen bu maytul ki ku tudd nday ki tudd faatu kër goo dem du ñàkk nga gis fa nday wala faatu dafa yomba xam psychologiquement ñu naan la loo yaakaar mu tas ndax nit ñee mën a fen nit ñi ñoo lay wax fausser a rendez-vous moo tax loo yaakaar mu tas. seetkat yi la plupart kàddu yooyu sa bopp bi dafa tëjoog ay da ngay tëdd guddi di gént ak ku reer ba rek kay boo tëddee war ngaa mën a gént nag soxna sët wax leen ci damaa bëgg nga wax ci sa moroom ñiy mbubboo sëriñ wala ak ceet di tas këru jàmbur yi di tas sëyu jàmbur yi ak di nga ngay dem di seetlu sax kooku day gën a ub sa bopp koo xam ne da maanaam ku ñuy sarax nga koy génne loo sarax am na da ngay ñëw am paas boo demee sax da nga koy am problème nga ñëw ñu génne loolu saraxu fukki junni maanaam te gën a tëj sa bopp bi ku soxla ñaar fukki junni rek dërëm te la am nga tey ji ki ñëw ci yow ne la man de damaa am problème ndax mënatumaa liggéey lu ma yaakaar mu tas amatuma place liggéeyatuma jaay ndox sax ci laay ne nga gën a ub bopp ba nga ne ko léegi nag boo ma joxee ñaar fukki junni naa la ubbi lor nga ko de sa bopp ngay ibbi léegi nag man ñaar fukki junni kër gum dugg kër googu ubbeeku ki ma gën a sa bopp tontu ngay nag ibbi maanaam ki yore otoom yore million ñëw fekk ku mel ni man lal ab basang amul sax sees bu mu toogal gan nga ñëw ci moom mu ne la boo ma joxee million dinaa la mu ne day faj aajo tay aajoom fajuwul moom te moom aajoom fajuwul léegi yow pour lan yow sa aajo fajuwul dégg naa dëgg
dañuy naxaate dañ naan saabu du fóot boppam di nax ñoo xamadi te mën a naxe xam nga wax ba lan la wax saabu du fóot boppam. man loolu moom laa njëkk a contour ci ñiy ñaanlu ak ñiy ñaan. nga banque ba dee naan da ngay ñaan. ndax tey man ci sama jëm bopp man soxna Aïssatou su ma demoon ci sëriñ tey sëriñ balal benn bassan wala benn xottu bassan mu lal ko ci néegam. ma ñëw toog ci suuf. balaa ma ñibbi sama om yi weex tal ndax fa ma toog wow na. ma ñëw gaare sama oto génne ci sama étage yor sama million. di ñaan ci moom mu ne ma léegi nag boo ma joxee million dinaa la ñaanal nga génne tekki man tekki naa fa lu may doyati tekki. yow sa bopp yow sëriñ bi. yow fexe la tekki yow tekki woo. million kër gu mu dugg mu tekki la bëgg. parce que maanaam moom dafa bëgg a tekki ndax heureusement tekkeegul. parce que ki yor ab sa xottu bassan yow maanaam client bi amoo foo toog ndax bi nga ñëwee da ngaa sukk ci suuf roo bi sa om yi weex tàll yow nga yor ay million ma laaj la million kon man maa bëgg a tekki man parce que tekkeegu ma. soxna Astou nga ñaan nit ki pour mu tekki yow tekkil ba